aousubillahi mina seytaani rajimi bisimillahi rahmaani rahimi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ginnaaw bi ñu sant yàlla di julli ci yonantaam ba muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fu waay mën a nekk ñoo leen di ziar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen, rawatina yéen njaboot fii ci Daaru Salaam Sifaaw ziar nañ leen baax. sëñ Cheikh tey ñoo ngi waxtaan ci sallallahu ala muhammadin. sallallahu ala muhammadin yomb na lool ci làmmiñ waaye diis na lool fa yàlla. sallallahu ala muhammadin nag julli la koo xamante ne nii lépp nga ci biir, xeewal nga ci biir, gudd fan nga ci biir. julli ci yonent bi daal moom mooy lépp. inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallama tasliman. kon jaamu yàlla goo gis yàlla digtal na la ko waaye defu ko ba mu des julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. dala koy moom suñ borom tabaaraka wa taala dala koo digtal pare di ko def. mu def mu ne yaa ayyuhal lazina amanu yéen ñi gëm yàlla dee leen julli ci yonent bi tey sëlmal. yàlla kon day julli ci yonent bi ak malaakaam ya, moo tax mu ne inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. moom yàlla pare nag yéen nag digtal ñu nag ñun jaam ñi ne dee leen julli ci yonent bi tey sëlmal. kon julli ci yonent bi garal bi am daara amu ko nag. mag ñi fi jaar ñëpp tamit ku la ci raw rek ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la rawee. képp ku ko baril sa xéewal dana yokk, képp ku ko baril loo dugg dana barkeel, képp ku ko baril tamit fan wi dana gudd. salaatu ala nabi day joxe wërsëg, salaatu ala nabi day yokk aw fan, salaatu ala nabi dana tax nit ñi bëgg la, salaatu ala nabi sax boo koy def lu baree bari képp ku la bëggul rek am naa fiq lay doon. sallallahu ala muhammadin képp ku ko bari looy def ku lay xool di la sikki sàkk ci yow dara rek kooku am naa fiq la. kon lu am solo la tey tax nit ñi bëgg la. rawatina nag guddik alxames mooy guddik àjjuma, alxames ni kon mooy guddik àjjuma, wala dimanche bët seddi altine muy guddik altine. ñaari guddi yooyu nag moom heure boo ci jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi moo ciy jotal boppam directement, amul intermédiaire. waaye lu dul ñaari guddi yooyu nag heure boo jullee ci yonent bi rek am na malaaka mu toog fa xabram maanaa ko am diw doomi diw ak diw ñoo moo julli ci yow lii. waaye bu dee guddik àjjuma ak guddik altine nag moo ci jotal boppam directement. kon julli ci yonent bi mooy lépp. Sëñ Tuubaa moom nee na da ko daan julli weer yi at mi boo ko xaaj juróom benn weer yëpp julli ci yonent bi la koy def 6 mois yi. léegi des mu séddale ko yeneen jàmm yàlla yi. kon julli yonent bi moom kenn xamulam doon mag ñi nag moom dong lay rawee. waaye naa leen ci jox ñetti lim. 313 bi baax na lool. képp koo julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo ko mënee suba ak ngoon nga saxal ko baax na ci xéwal. boo ko mënul defal saa boo jullee julli farata ba sëlmal sallallahu ala muhammadin 111 nag moo waxaat naa leen ko mooy xutbu mooy kaaf yi. xutbu nag gis ngeen ko mooy la gën a kawe rek ci wàllu yi xutboo ci ëpp doole. xutbu mooy tiim wàllu yëpp. waaye benn wàllu yi bu am tamit xutbu boobu moo lay tibbal. jamono ju ñëw nag wala par siècle mu ne nag benn wàllu yu la cee doon moom xutbu. ay wàllu yi nag yeneen mën naa am waaye xutbu moom benn la cee doon. moom boo koy wér de 111 mooy xutbu. xaaf 100 la, taaba 9 la, baaba 2 la muy 111. bi ci toppate mooy kaaf yi boo ko bindee 111 la lay jox. kaaf yi day fekk kon loolu boo koy def 111 yi ginnaaw julli farata gu nekk nag dana la yëkkati en même temps tamit dana la fegal bépp jafe-jafe. boo ko mënee ba man ko nag def ko 1111. boo xëyee julli suba rek fexee la def sallallahu ala muhammadin 1111
bu ngoonee bala nga tëdd tamit nga def ko 1111 boo ko mënee ba man ko loolu nag mooy laa taxaf wala taxsan inna allaha maana bul tiit bul jàq bul ragal yàlla nu la àndal laa taxaf mooy 1111 mooy laa taxaf bul tiit bul jàq képp ku koy def nag moom tamit jëru ngay tiit dara lépp salaatu ala nabi boo garanteel na ko moo xam am moo xam ku la yéene lu bon day dellu ci kawam kon laa taxaf 1111 foo ko dégg rek mooy laa taxaf bul ragal dara demal kon sallallahu ala muhammadin ngoogu ñëw leen ziar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen wasalaamaaleykum wa rahmatullah